nulal maɗa wumtini wumɓe fewni tagore fof a suuɗani kala jamiroje jeyɗo tagore fof gande jettuɗen Allah tabaraka wa ta'ala mono jinaɓe ñi sante yallah subhanahu wa ta'ala julɗen en nelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam yonente ɓe ci sallallahu alayhi wa sallam e nder ñalawma oɗo mo paaɗen moni bir bis bi nga xamante ni ci lañu jublu tey nii ko puɗɗori toɗen mu ni lii ñu tàmbalee ko ko wiide hoɓɓe ɓe mu ni ñu wax gan yéeni en mbiɓe bisimilla maɓɓe to hadara Allah mu ni ñun leen bismillah ci hadara yàlla bi en mbiɓe bisimilla maɓɓe to hadara nera sallah sallam ñu ni wax nañ leen bismillah ci hadara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam en mbiɓe bisimilla maɓɓe to hadara joom ñalawma o Cheikh Tidiane mu ni wax nañ leen bismillah ci borom bis bi ci hadaraam muy Cheikhna Ahmada Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu kanko jeeyi ñalawma o mu ni moom Cheikhna Ahmada Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu moom bis bi ko sirru makko mu ni lii sirrom la ko dokke makko lii may bu ko yàlla may la karama makko lii ci karamam yi la bokk ilham makko ci ilham yi la bokk daraja makko ci darajaam yi la bokk enen puɗɗo ñu dee tàmbale jangueten ko qur'ana ñu jàng alquran ci tàmbale ga o tawi joni ko en jangi silki en gayni mu ni fekk na kii ñëw di film ni fekk na ñu jàng alquran bi ba jàng xatme bi ba pare ko woni mujubu deftere nde mu ni lan moo waral mbiru téere bi kala ko Allah yiɗi lépp lu yàlla bëgg o soppa ko moom bëgg na ko ɗum woni sababu deftere nde mu ni loolu mooy sababu téere bi hay zarra goto en goppani eko Allah muuñi eko Allah windi lépp lu yàlla bind lépp lu mu taxa def ko ci àdduna bi daal yéene bi ñëw na ci yow yéene nañ la ci biir téere bi sen gayni deftere nde ndewna hen ko adaduji mu ni bu ñu jeexalee téere bi comme niñ ko daan defee rek ñu topp ci ay adat ay lim yoo xamante dañ koy def ci sikar kala ko ala hoore noon mu ni lépp lu amul bopp nekk yahata du dem koye sappo kadi mu ni mu ngi ci fukk kadi ɗum kadi yahata mu ni loolu tamit du dem golle ɗe mu ni liggéey bi fof mbanmi koye imam Diawo mu ni ñu ngi ko teg yëpp ci loxo imaamu Diawo imaamu ratib kala mo o suwi koo xamante tànn na ko rek o wi o haalan en Cheikh Tidiane mu ni kooku nay wax ci Cheikh Tidiane joom ñalawma o borom bis bi o haalana en kooku mu waxal ñu ko haali hen fof lépp lum ci wax rek naftoro ɗen ñu jëriñoo loola almuɓe ɓe mu ni taalibe yi kala mo yamiri képp ku mu jox ndigal yo jim mu woy nela sallah sallam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woy Cheikh Tidiane wala woyi Cheikh Tidiane yi walla yimɓe waliyaɓe Allah ɓennuɓe ɓe wala wali yàlla yi nga xamante ni jàll nañu te bàyyi nañu fi ay jeexital koye yamirore makko woni léegi loolu mu ngi ci loxoom rek moom Thierno moom moo xam nan la koy doxalee no woniratno nden ni loolu comme niñ ko daan defee rek so yeehi noon bu jàllee ba ha joom ñalawma o ari ba borom bis bi ñëw ci bëccëg bi joom ñalawma o bu borom bis bi bu ñëwee so ari bu ñëwee o ɓorni kam wutte makko mu sol mbubbam o totti kam konngol makko moom mu jox ko moom Thierno mi baatam mi waɗano mbaɗannomi ni mu ni comme ni mu daan def rek mi suɓa yimɓe tato mu tànn ñetti nit jangga alqur'ana ñu jàng alqur'ana so kaljiti bu ñu paree ko Allah hoddiri fof lu yàlla dogal foofu rek kaalen ñu wax loola so gasi loolu jeexee duwoɗen ñu daal di ñaanlante ko ni woni alhaali o loolu mooy bis bi tey Ceerno Oumar min mbimo bisimilla maɗa Ceerno Omar ñun ko bismillah ak télé bi yëpp képp ku fay liggéey wax nañ leen bismillah e heɗotoɓe toon ɓe fof ak ñi koy déglu ñoom ñëpp yo Allah yoɓ moƴƴere yal na yàlla fay leen yiw sabu ko anne e ma moƴƴo mu ni sa yéene bu baax rek ko ɗum addinma loolu matériel ma moo la fi indi ak ma matériel bi nga indi yëpp hada salamu aleykum mu ni loolu mooy salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah en calmini julɓe ɓe fof kala ko ari ɗo boɗɗiɗo e ɓattiɗo fof en calmini en juurima eɗen gardina e salamu he khalifa galle o ono ceerno men ceerno imamu Ahmad Sall tabarikallah eɗen ñaago Allah yallah accan e mboɗo ha ɓooya yallah accan e mboɗo ha ɓooya eɗen beltanimo e sababu ko o sabombini oɗo ñalawma sabu li kulli se illahu sababu Cheikh Tidiane kañum woni ɓuɗbul maktum ka woni baharul irfan maayo gandal mo gandu hay goto anda sifa mum si wona Allah joni noon si tawi o wonani en sababu hitande fof eɗen gara mawninamo ɗo eɗen jetta Allah eɗen mbo jettanalo yallah accanemo ɗo ha ɓooya kanko ceerno Sall eyyi en beltanima mawɓe ɓe fof en beltanima kadi sukaɓe ɓe fof eyyi sukaɓe ɓe yoɓe ɓeydu tinnade
ɓe ɓeyda tinnade gando goto wi kam ummatin darasat asbahuha wa sara arwaha fi alimil kalibi heewi leñol ngol ganduɗa hoorema ɓe maayino ko ɓooyi kono he nder ko ɓe maayi ko ɓooyi ko ha hande ɗo dental batu julɗo jooɗi fof fimaɓe haare ha wano ɓe jooɗi ni kala ɗo batu islam inna fof ɓe fimaɓe sifete haccika e ɓeɗo jooɗi koko waɗi ɗum ko wonko ɓe liggino ko yejjitaki ha adna huuɓa hande ɗo ɗo tolni en ligge Cheikh Oumar Fouti fima ko gasata ha adna gasa kala islam wuuri fof ɗo fima jooɗa fo haalen Alaji Malik ko noon Cheikh Amadou Bamba ko noon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ko noon e waaɓe noon he waaɓe noon ɗum noon hande sukaɓe zamanu ɓe ko kamɓe etoto ha kamɓe kadi ɓe eto rontude on ɗon sifa woni kam ummatin darasat asbahuha wa sarat arwahuha baynana fi alamil khalidi heewi leñol ngol ganduɗa darasat asbahuha ɓalliɗi rappino ko ɓooyi kono wa sara arwahuha ñande wo ruhuji ɗi ne jaaha hakkudeji meɗen ñande wo ruhuji ɗi ne ɓuuri hakkude meɗen fi baynana fi alamil khalidi kala ɗo adna islam haalte fof fimaɓe koma haale ɗum noon e ceerno Ama Sall i tawa he on ɗon sifa eyyi sukaɓe zamanu ɓe ɗon kadi tinnoɗo janggo mbawa runtude on sifa yallah accu dental ha ɓooya yallah wurnude dental radio ngo eɗen beltani joom radio o yette kume o eɗen jettamo no feewi e ya o ɓooy daranade islam ya o ɓooy wallude islam jaafo ɗon wa sallllahu ala fati a salatul fatiha amin amin faade rawda bi layni daaji fof mo hiɗo daara faade rawda mi layni daaji fof